الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. mbokki julli ni teewlu mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di am mbégte ci àndaat ak yéen ci liggéey bi nu baaxoo woon a ànde mooy nettali taarixul islam nu tàmbale woon ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam teg ca siiratu abi bakr radiallahu anhu nekkoon ci siiratu sayidina umar bin xataab radiallahu anhu. tey nu am yéene yeggale liggéey boobu waaye bala nu tàmbule fi nu yamoon day laaj ñu dënkalaat mbokk yi li nu weesu tax ñu gën a mën a dégg taarixul islam. Umar bin Xataab radiallahu anhu mi ngi jébbulu woon ci atum juróom benneel ci nubuwag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi muy jébbulu mi ngi am ñaar fukki at ak juróom-ñaar. xam ngeen ni gàddaay yonent bi mi ngi nekkoon fukki at ak ñett ci ginnaaw bu nubuwa gi tàmbulee. Omar mi ngi jot ci xilaafa gi ci fukki at ak ñett ci gàddaay gi. mu mel ne yiir bi mu am ci islaam ci jamono yi muy jël xilaafa gi boobu mi ngi am mat fukki at ak juróom-ñeent. fukki at ak juróom-ñeent la am ci islaam jot ci xilaafa gi. jamono bi mu ci jot mi ngi toll ci ñeent fukki at ak juróom-benn jëm ñeent fukki ak juróom-ñaar. Umar bin Xataab ñaanu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ngir ma waxoon ne yàlla na nga terale islaam Umar bin Xataab wala Amr bin Hisham. Umar bin Xataab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudde woon al Faaruq. waxoon ne yàlla dafa def ak dëgg ci làmmiñu Umar ak xolam. Umar mooy ki teqale diggante dëgg ak i neen. Umar fekke na Badar ak Uhud, Xandaq ak mboolem xare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare. Umar bokk na ci mbooloo mi saxoon di aar yonent bi ci bisu Uhud ba mbooloo ma dawee bàyyi bu. Umar bari na ay xare yu mu génn ñu yabal ko am na ci yooyu moo doonoon kilifa gaan. Omar mooy ki jëkk a beral islam. Ibn Mas'ud wax na ni mosunoo dal ci sedd depuis Omar jébbaloo. waxoon nanu ci njëlbeenu taarixul islam ni islam bi yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekkoon ci adduna bi ñaari état yu mag yu am doole yoo xam ne ñoo xawoon a seddoo adduna bi jamono boobu. ñaari état yooyu mooy état force te ñooñu ay majuus lañu woon ak dawlatul gisampa te mooy état nasraan yi. mel ni kon majuus yi ak nasraan yi ñoo seddoo woon adduna bi ci jamono bi islam di feeñ. woote bi mi ngi bawoo ca aljaziratul arabiya wala shibhul jaziratul arabiya. woote islam mi ngi déparé ca golf ba waaye dem na ba xaw koo daj kapp golf ba ñëpp dugg mbaa ña ëpp ci ñoom bokk. yonent bi yónnee ay leetar ci buur yi mu jamono seeloon. yónnee na Europe leetar ci buur Rome daan ko waaye Héraclius
Asi mu yónnee ci buuru Faris leetar ñu daan ko wooye Kisra. Afrique gi yónni woon na fi ndaw mu andi ab leetar ci buuru Éthiopie ñu daan ko wax Najaasi. mu yónnee ca Misra ab leetar te buur ba ñu daan ko wooye Muqawqis. am ci ñuy jëflanteeg moom jëflante bu rafet, am ci ñu ñàkk teggin digganteem ak moom seen diggante moom. waaye futuxaat yi am ci jamono yi xulafaa ur-raashidoon yi mën ko tënk ci ñetti mbir. futuxaat yi am ci jamono yi xulafaa ur-raashidoon yi te mooy Abubakar, Omar, Usmaan, Ali mën ko tënk ci ñetti xaaj. benn xaaj bi mooy xeex bi amoon ci diggante jullit yi ak Perse. xam nga ne Abubakar bi mu toogee la yable ca réewi Paris ngir ñu dugal ci islam. waaye ñaareelu xaaj bi mooy xeex bi doxoon diggante jullit yi ak chrétien yi ca réewi Saam te mooy Syrie. beneen xaaju ñetteel bi nga xam ni ci la yëngatu xulafaa ur-raashidiin yi xaway mooy xeex li doxoon diggante jullit yi ak chrétien yi ci càmmoñ yu Afrique te mooy Égypte ak ay Libye ak Tunis. kon ñetti béréb yooyu moo doonoon béréb yi xeex yi doonoon béréb yi tolloon jëli ko fatxu ci jamono yu xulafaa ur-raashidiin. ñu waxoon ni Abubakar radiyallahu anhu bi mu toogee ci xilaafa gi dafa dal di waajal ay ablu ñu dem Iraq. Xaalid ibnul Walid jiite woon ko. waaye mu waajal ñeenti armo mu yebal leen wetu Saam. leeraloon nanu armo yi demoon Iraq ak la dox diggante jullit yi ak seen noon yooyu ñu doon xare ci ay combat. ak xare yooyu la ca amee ci ay résultats mooy jullit yi lu ëpp ci dëkki Perse yi dañ ko mujj ubbi mu doon dëkki islam ñu taxawal islam taxawal ay jàkk di noddu ak jullit ci atte islam. loolu xawoon nañ ko tàqantal ci waxtaan yi nu wees. say nu bëgg a ñëw andi xaaju ñaareel bi te mooy xeex bi amoon diggante jullit yi ak nasraan yi ci réewi Saam. waxoon nañu ne Abubakar radiyallahu anhu waajal na ñeenti at mu ñu dem Saam. benn bi Yazid ibnu Abi Sufyaan moo ko jiite mu yebal ko Dimashq. at mu ñaareel bi Abu Ubayda ibnu Jarrah jiite ko ñu yebal ko Himas. bu ñetteel bi Surahbil ibnu Hasana jiite ko ñu yebal ko ca Waadi Ordon. bu ñeenteel bi Amr ibnul Aas moo ko jiite ñu yebal ko ngir mu ubbi ji Filistin. am beneen at mu juróomeel boo xam ne Abubakar daf ko sosoon jiite loolu ca ku ñuy wax Xaalid ibnu Saïd naa bi mu folli ko teg fa Ikrima ibnu Abi Jahl. waaye at boobu dafa doon at mu secours boo xam ne dafay topp seen ginnaaw ngir bëgg fu ñu ko gën a aajowoo mu wujji fa. kon arme bu Yazid ibnu Abi Sufyaan mi ngi àgg Tabuk. bi mu àggee Tabuk ci la waa Room waajale ab arme ñu ngi tam yónnee ko Tabuk. ñaari arme yooyu ñu rénkum daje foofu ba jot faa xeex bu tar. waaye bi ñuy xeex jamono yooyu la arme Surahbil ibnu Hasana di yegli. jamono Ordon li mu ñëwee mu dugg ci biir combat moom itam bi ñu wëree ndomba arme Room bi jotoon a ñëw noonu dañ leen attaqué ba dañoo mujj daw. kon xare boobu mooy bi jullit yi jëkk a jote ak
waa Rome ginnaaw armo bi Usaama ibnu Zayd jiit woon te yonent bi yabaloon ko Tabuk. Yazid daal di jàll jëm ci wàllu càmmoñ Abu Ubayda ak mbooloo mi mu àndaloon ñu agsi ci Balqa ci Ordon tam xeex ak waa dëkk boobu yi ba gañe leen ba dañoo mujj jàmmoo ak moom muy jàmmoo sulh te mooy négociation bi jëkk am diggante jullit yi ak ñu doon joteel ci muy waaroom ci réew yooyu. Abu Ubayda ibn Jarrah jàll Busra ànd ak armée Yazid ak Surahbil ba ñu àggee Busra noonu lañu ko wëree ndomba encercler ko ba waa dëkk boobu yi dañoo mujj jàmmoo ak moom itam seet nu ñu waxtaane ba juboo ñu bàyyi leen ñu dund te jullit yi mën a taxawal diine ji leen taxaw nañu. ginnaaw xare yooyu yi nga xam ne dafa mel ni xare yi laatmaa la arme bu ci ne jëm nag ñu wet gañ ko yàlla kee nga jëm Durus kee nga jëm Hamat kee nga jëm Cakkur Ordon kee nga jëm Paris waaye loolu nag tiitloo na lool nasaraan yi ñu am ci tiitaange ju tar ba tax ñu bind seen kilifa te mooy Héracle di ko xamal mbir mi ni mu demee ak am bi jiitu wax nañu ne booba Héracle mi ngi aji woon mi ngi doon aji ca Baytul Muqaddas bi xabar bi agsee ci moom mun leen ñu dey diine ju yees lañu yor wóor na ma ni da ngeen néew doole ci ñoom te ngeen maa topp ñu jàmmoo ak ñoom jox leen xaaju lem koy saam bu boobaa yéen ndoji Rome dana des dana leen defar waaye bu ngeen bañee li may wax de bootul danañu nangu ci yéen saam te danañu leen taxal ci ndoji Rome yooyu waaye seen aada amuñu expérience ñu gàntal xalaatam boobu mu leen dox ak bu ñu gàncax xalaat yi mu daal di dem Himas daal di joxe digal daal di kër yaayaan yoo xam ni dañuy jóg ngir jàmmaarloo ak armée jullit yooyu benn kilifa gu ne ci kilifa yooyu wu Abubakar yabaloon kenn ku ci ne mu yabal taxawaay bu am doole ndax mi ngi yabal ci Amr ibn al-As mbokkam mu mbokk ndey ak baay ñu daan ko wax Tazaada mu boole ko ñeent fukki junni mu yabal ku ñuy wax George ci Yazid ibn Abi Sufyan boole ko juróom fukki junni mbaa juróom-ñeent fukki yabal ka ñuy wax Raqus ci Surahbil ibn Hasana yabal ñuy wax al-Qaylan ci Abu Ubayda ibn Jarrah noonu waa Rome daal di waat ci yàlla ni day danañ soxlaal Abubakar ba dootu yableeti fii ci suñ suuf si te mbooloo mu bari moomu nasaraan yi dajale day teewul juti di ñoom ci 2 fukki junni ak nangam la ñu doon toll buñ ci boolewul ak moom Ikrima ibn Abi Jahl bi nga xam ni dafa ñëw ngir doon sekku buñ ko ci boolewul ci 2 fukki junni ak nangam li ñu doon ay 2 fukki rek benn wala 2 fukki junni képp ak mu bee nekk bu Ikrima nekk juróom benn junni nit noonu kilifa yooyu yam ne ci Abubakar di ko xamal mbir bi ni mu demee ak danse ji nga xam ni ci lañu tollu Abubakar bind leen leetar ni leen ngeen daje na ngeen fexe lu bennoo doon benn kuréel daje ak yéefar yi ndax yéene yi ñiy dimbale yàlla fii te yàlla day képp si suppal dimbale dana la dimbale te it ñu mel ni yéen day deesu leen noté ak ñëwaay waaye bu ñu leen noté rek ci ay bàkkaar lañu leen jaar ko nag kon na ngeen di wattandiku bàkkaar
kilifa gu ci ne ci yéen nay jiite mbooloo ma ko boole noonu bu mu leen bindee bataaxal daal di bind bataaxal Xaalid ibn Walid boobu ma nga ca Iraq digal ko ne ko na daal di dem Saam bu demee na jiite kuréel ya nekk xaw armée bu demee ba nag si la ñuy def mu delluwaat Iraq foofa la Xaalid ibn Walid wóotale al-Musanna ibn Haarisa ca Iraq daal di dox ku gaaw ànd ak juróom-ñeenti junni nit ak juróomi téeméer ak bu Saam ci diiru juróomi fan ñu ngi jaare ca tànku Dimashq taw ba agsi ci pont Busra fekk foofu yi ay mbokki saxaabaam yooyu waaye mu daal di wéy ànd ak Abu Ubayda ibn Jarrah ak Marsad ak Surahbil ñu jëm ca Amrul As foofu la xew-xewu Ajnaadiin xewe maarakatul Ajnaadiin mooy première guerre bi njëkk a xewe ñenn ci nettalikat yi nag léegi dëppoo ci nag ci biir Isxaaq ak al-Madaini ñoom ñoo wax ni xare Ajnaadiin jëkk na xew-xewu Yarmuk wax nañu ne xare Ajnaadiin mi ngi nekk ci mujjug Jumaadal Uulaa biñ demee ba weeru Jumaadal Uulaa des ñaari fan ci la xare Ajnaadiin ak ci atum fukki at ak ñett ci gàddaay waaye xam wala bari saxaaba yi waaye mosum génn ñu tax gañi waroon balay seen kit ko ñu leen wax al-Xaylaan te nag maarakatul Ajnaadiin danañu ko tudd bala ñoo àgg ci ubbi Palestine ka ñuy wax al-Arqabu jiite woon ko yeneen riwaayaat ci seen waaye lii ma wax nii Ibnu Kasiir moo ko nettali jële ko ci Ibnu Isxaaq ak al-Madaini maarakatul Ajnaadiin dëkk na maarakatul Yarmuk nekk na Ajnaadiin ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru Jumaadal Uulaa ñu rey ca saxaaba yu dara bari waaye nag ci ngañ yi waaw pare suñu kilifa ga ñu wax al-Qaysar maarakatu Yarmuk aw xur la wa nekk ci peggu Saam boole julli di arme yi noonu dañu wéyale seenu dox jëm Yarmuk ginnaaw xare al-Ajnaadiin waaye ba ñuy àgg Yarmuk it ñu daje faak ñu wax Mahan ak mbooloo waa Rum ñoo itam ñëw ngir aar si seen suuf ak seen commerce ku ñu wax tey ku nga xam ci ngi nekk li ñëw ne Xaalid bi ñëwee dafa fekk arme yi asaaro ndax arme bu Abu Ubayda ak Amr ibn al-As ñu ngi ci ak wàll arme bu Surahbil ak Yazid nekk ci wàll ga ca des foofu mu doxi digal ne nañu benn mu tëdd moom Xaalid ibn Walid def discours doxe digal ci ni nañ def benn ñu leen kaay leen ñu awal ay kilifteef gi suñu jiitee day bu ëllëgee kee jiite bu gannaaw ëllëgee kale jiite ba kenn ku ne ci yéen dana jiite arme bàyyi leen nag tey ma jëkkee jiital ko mu daal di waajal arme yi maanaam plan de guerre bi yéen def li ñuy wax mu àndi wax te mooy mbooloo moo xam ne nekk ci kanam ak xilaas te mooy mbooloo moo xam ne nekk ci ginnaaw di aar ak li ñuy wax xam nga mooy mbooloo mu nekk ci digg bi def mbooloo mu nekk ci al-maymana te mooy wetu ndijoor bi te ñu tuddee al-maysara mooy mbooloo mu nekk ci kama ji mu def jigéen ñi nekk ci ginnaaw nga ay des mu leen képp ku leen doom bu dëpp di daw nañu fay biñ demee ba ñaari mbooloo yi jàkkaarloo Abu Ubayda ibn Jarrah ak Yazid ibn Abi Sufyaan ñu ànd ak Bilaal ibn al-Aswad ak Hakk ibn Hishaam ak Abu Jandal ibn Suhayl doon génn ci diggante ñaari mbooloo yi daal di woote ne seen kilifa lañu soxla ngir sa dégg na bismillah leen jàll si leen daal leen di yóbbu ci tabaar te mooy Frédéric ñëwee ñu fekk mu nekk ngir xayma boo xam ni Ariel sooy lañu ko liggéey dëggal ñu la woon nag dugg ci xayma bu mel nii sooy dañ ci dugg noonu
tasaare boo xëy digal ñu daal leen ay tappi waaye tappi yi tappi sooy la bañ leen daal leen toog rek ñu ne déedéet tappi yi duñu ci kaw mu toog ak ñoom fañ bëgg a toog ñu woo ko ci islam wax ak ñoom ci diine ak li leen tax a jóg waaye ñu bañ dañu bañ ni saxaaba yi dëpp dellu seen palaas bi ñu delloo seen palaas nag ci la Xaalid ibn Walid ci la Maahan sàkkoo ci Xaalid ibn Walid mu génn ci diggante ñaari sàppe yi ngir ñu daje waxtaan yi Xaalid génnee dajeeg Maahan ni ko ñun xam nañu ni dara jëlewu leen seen réew lu dul ay tàppal ak xiif ci ngeen a kaay ma jox kenn ku ne ci yéen fukki dinaar jox ko koddaay jox ko aw na te ngeen dellu seen réew waxtu yi delsee ci demante yi ma yónnee leen lu ni mel Xaalid ibn Walid ni ko déedéet loolu nga wax ak duwulu de nun ay nit la ñoo xam ne dañuy naan deret te dañoo dégg ne amul benn deret bu neexee ni deret ci waaroo ñu ñëw gis loolu yi noonu ànd nooy Maahan daal di giñ ne wallaahi lii lañ daan dégg ji di ko wax ci arab lii dañu daan def ci ñoom noonu Xaalid daal di joxe ndigal ni guerre bi mën naa tàmbale déclaré guerre kenn daal di taxaw waaye foofu yi taxawee bañ jàmmaarloo di war a xeex foofu la ndaw ñëwee jógee Hijaaz jox Xaalid ibn Walid ak lettre ci Umar ibn Xattaab ko yëgal di leen yëgal faatu bi Abu Bakar ak toog ko Omar toog ci xilaafa gi noonu it mu yëg la ni teggee na Xaalid ci kilifteefu arme yooyu teg ci Abu Ubayda ibn Jarrah mu doon kilifa ak arme waaye Xaalid ibn Walid mën naa andi waaye nga ko fas ba ak doye de noonu daal di engagé booloo bi ñu tam mi ginnaaw engagé bañ rey ci lim bu bari ci waa Rome ba dañoo mujj rek dëpp wane leen ak te daw ku ñu déglu Marwaan Maalik yi mu ngi nekk ay jëlee ci biir xaaxaan ne saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit noonu mosu leen a mën a taxaw mos te mën a jàkkaarloo noonu lu toll ci lu ñuy rafet ak ñoom rey nañu ci lim bu bare ndax Tazaare moom mi nga xam ne moo nekkoon mbokku Hiraql te jiitoon mooy Room yi seen ko rey booba day mat nañu ñaari téeméer ak ñeent ay junni jullit yi doon na ci fanweer ak juróom-benn waaye noonu dañu leen gañe diggante ku ñu rey ñenn ñi lapp ñi daanu ci kuntim boo Ibnu Xaldun nettale wax na ne jullit yi it mbooloo faatu nañu ci xare boobu mu maare audière mu ndax Ikrima ibnu Abi Jahl fa la des doom ji wax fa la des Salama ibnu Hisham fa la des Amr wa ñoo Abba ñaata la ñu te ay xaw la ñu des Hisham ibnu al-Aas fa la des Abba ibnu Sufyaan fa la des Abubakar ibnu Amr fa la des Xaalid ibnu Saïd yéen noonu la réeré amul fu mu faatoo wax nañu li Hiraql ni waaroon dawee ba ñëw da leen ni sara ñeel na leen waaw yéen wax leen ma ñoo ñii ngeen doon xeexal xanaa dañu dul ay nit ñi yéen waaw su ne leen yéen a leen tëpp wala ñu leen dëpp dañ ak seen bare mas mun leen lu tax ngeen di daw mel mag ci mag rob yi ni ko dina li tax ñu gañe ni te dara lu weesu ñoom ay nit lañuy yoo xam dañuy fanaan ni di matal kóllëre di digle lu baax di tere lu bon ci seen biir ñun ñii nag dañuy naan sàngara di njaaloo di def lu araam di firi kóllëre di siifale jàmb di tooñ di tere li neex yàlla di digle di yàq yi ci ñu ko wax dëgg
ci la ko waxoon léegi ci biir xare boobu kon ci la xibaaru faatu Abubakar radiyallahu anhu ak fal Xaalid ibn Walid gañe nag Xaalid fekk naa ne yaram mbir mi daal di bëri tegi Abu Ubayda ibn Jarrah Abu Ubayda daal di tàmbali dajale daal di koy séddale waa arme bi ginnaaw ma ay ci biir xare bu ci biir xare bii nag muy xare bu Dimashq Xaalid mi ngi nekk kon benn soldat ci soldat yi rek ci ron teeku Abu Ubayda ibn Jarrah waaye teew Xaalid moo nosee ak mooy séddale soldat yi si juróomi buntu Dimashq buntu bu ci ne mbooloo mu ci ne mu teg fa benn kilifa benn xaayit benn ko dana noonu lañu wëri ndomba Dimashq lu mat juróom benn weer am yeneen juróom-ñaar fan rek ba ne Xaalid samte ay esel daal di ñàkk niir bi dugg ci biir ubbi ko julli topp ko noonu lañu ubbee Dimashq di waa Dimashq yéegi ne ñëw nañu doole ci kanam mbooloo mi ci la kilifa dëkk bi sàkkoo ay day ni jaraatal ne fa sulh boobu mooy jàmmoo ko ginnaaw pouvoir mu Xattaab ak xalifa radiyallaahu anhu ñu wax ne Omar dafa am mbégte lool ci bi mu déggee rôle boobu nga xam ne moom la Xaalid ibn Walid joué soo déggee ci am bés daal di wax ni rahimallaahu Abaa Bakr yal na yàlla yërëm Abubakar kaana a'lama rijaali nit ñi moom a gën a xam gaay xatta kooku Dimashq si ñii di ñëw jàngat ni yàlla lee futuhaat yi ba'da Badr ak Hind ak Qilla Sarin ak yeneen dëkk yi bari ak ñëw yi fi Omar ibn Khattab ñëw ne yëpp dañu koy gën ci des yi dem di ñaan yàlla dégg ak salaamu aleykum wa taala wa barakatuh